asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag Serigne bi dañu bëggoon nga ñëwal ñu ci wàllum luy maye xaalis ci lu gaaw di leen wax ne nag su ngeen bëggee jot sëñ bi numéro yaa ngi noonu di daw ci suuf vidéo bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 sëñ bi ñëw lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin bisimilah soxna si bu fekkee tey jii suñu borom dafa dogal nit ki am soxla su ko jaaxal soo xam ni dafa am yoo xam mag ñi dañ koo yoroon tuddee ko ay jooni jooni nag bari na façon dëgg la am na ci boo xam ne da ngay ut ay reen 7 reen lay doon 7 xob 7 xas benn bu nekk nga ko bind ci 99 benn bu nekk nga bind ci benn turu yàlla te 7 garab yi nga xam ne bokkul seen xas seen reen seen kii benn bu nekk nga ut ci xas bi 99 reen yi si 99 xob yi si 99 kooku beneen xeetu jooni la waaye jooni bii may jàngale bokkul ak loolu bii mooy koo xam ne location dafa ñëw taxaw nga war a fay wala dangaa jëm comme ñi jëm ci weeru koor gi nii daanaka presque li ñu dese waaw bëreetul daanaka 10 jours wala 15 jours bëriwul 10 wala 8 jours la dégg comme yooyu xam nga si lañ jëm nii te ferey day yokk dégg te ku nekk da ngay bëgg a defar ñu jëm ci yooyu nga bëgg yu baree bari sotti say dund si mbiri ba doo sonn boo ca àggee yii laa lay jàngal te bëgg nga jëfandikoo ko mooy allahumma salli ala sayyidina muhammad nabi lummi wala ala ali sohbi wa salim dégg nga loolee boo tëjoo sa néeg mooy salaatu lummi nga jàng ko junni yoon mbaa nga dem bërëb bu la kenn gisul àll wala lu ni mel wala nga tëju sa néeg rek xam nga dem ci àll day met nga jàng ko junni yoon nga ñaan soxla si nga ibbi sa néeg génn wut mbiskit saraxe ko loo ci am nag baax na mbiskit nag bi gën nga saraxe ko mooy wex be xaw ma ba xam amatina biskit weex be waaw mooy dajji nga am le comme jamono ji dina jafe waaye da koy jaral mu wër ko mu génnee ko mu saraxe ko bu ko amul mu door a jënd nag mbiskit yi waaw waaye weex be nag la ko mag ñi daan saraxe dañu junni doom waaw bu ñu jàngee loolu seen néeg ba pare génn ut junni doomu wex be saraxe ko boo ko amul nga jël mbiskit yi ut ci junni doom saraxe ko loolu kay soxla si jooni la boo ko defee kay soxla si bu fajuwul wooma loolu am na solo kooku amul demal ma ñëw jooni la kay waaw mu jaraban xan la def gis dégg loolu mooy indi xaalis teew waaw beneen bi ci toog neefere giléem tóoru neew nga boole ko dëbb ko wut naat laafu càmmoñ bi yaa laafu ndeyjoor bi nga dagg ci ñetti dunq laafu càmmoñ bi nga dagg ci ñetti dunq laafu ndeyjoor bi nga dagg ci ñeenti dunq laafu càmmoñ bi nga dagg ci ñetti dunq nga boolee loolu dëbb ko def ko sunguf boo ko mënul dëbb def sunguf da nga koy jël di ko suuroo rek moo xam booy suuru da ngay jël si laafu ndeyjoor bi benn dunq wala dunq boo ci jël boo xàmmeetul dunq yi baax na nga jël si loolu boole ko 7 jours doo ko sangoo te jox la xaar som bu takku loolu kay amut xaaral ma ñëw daañ la jox som bu takku da ngay ut neefere giléem boo ci am baax na waaw bu jigéen bi baax na bu góor bi baax na neefere giléem tóoru new ak dunqu naat laafu ndeyjoor bi ñeent laafu càmmoñ bi ñett nga boole loolu di ko suuroo nga xool ci cuuraay ma joxaat la cuuraay bu neex xaalis léegi cuuraay bu neex mun na wut timin waaw boobu ak puudaru fettal na ko wut xamulum ci yokk xobu si dem suuru ñu jox la balaa ngoon te som bu am solo ngay jot ay 180 000 donte bëriwul waaye tane na di nga si mën a faj as toog aajo moo gën neen waaw moo gën neen dégg nga yooyu da ngay jot som te kenn nit képp moo la koy jox ay ñaari nit dañ la ko jox dëkk bi da nga xëy rek mu dëgër gisoo dara xëccal sa ànd waaye boo ko suuroo dee gars yi day foog bi da nga doon tux ndax xet gi day des si yaram waaye nag moom balaa ngoon ñu jox la som bu takk jar na ko ma ne ko jar na ko wallaay jar na ko yàlla la ko taxawa bu fekkee nag tey jii suñu borom dogal na nit ki mën bind day yeewu fajar teel mu bind la xalxu 7 fois waaw mu daal di fexe am bii 10 000 mu xooj ko si saafara si la xalxu gàtt la xalxu samaawaati wal ard akbar min xalqi naas walakin aksara naas laa yaxlamuun na ko bind 7 fois rek. nga koy bind ba mu jeex. waaw 7 fois. gàtt na nga bind ko. loolu kay maa toog ak kilifa gu mag mën naa tudd turam sax
sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Niang mu ne ma boo ko defee chaque jour ñu jox xaalis. est-ce que waaw kooku kay journée 10 000 la bëriwul waaye mën na dara. est-ce que am na kooku solo journée junni waxoon naa ko waaye lii mooy journée 10 000. bëriwul waaye am na solo. dégg nga. dëgg la waaw nit du xeeb. dëgg la dégg nga. dégg nga loolee boo ko jëfandikoo incha allahu taala danañ la jox xaalis si bés bi. macha allah waaw boo amul 10 000 boo ci xooj def ko rek nga ñaan 10 000. nga sangoo nga xool balaa ngoon 10 000 dugg bu fekkee nag dangaa dugg ci projet bu rëy. lu mel ni xew wala yu mel ni loolu demal ci Latif 1161. est-ce que loolu kay bal la moom. waaw xam naa ci ñoo xam ni tëbaski ba tàyyi sax tëbaski danañ ma wax sant ma ci loolu. est-ce que bu jubee loolu la ñuy def duñ ko weesu. allah te dama koo jàngale woon nii rek. dégg nga 1161. nit fay na ma. ma war koo liggéeyal. ma ne ma sëñ bi lii jàpp ci. dëgg la ma ne ko du ma ci sori nag. te lu takku la ma jox sax. est-ce que waaw man gaaw maa wax baatu lu takku. waaye lu takku la ma jox. est-ce que xam nga si fan laa toog di ko liggéey ci may ga. est-ce que waaye ba mu fekkal la. waaw fekk ba mu waxee doon ma ne ko léegi lay sotti. macha allah fekk man fa mu fekk maa ngi sama kurus ma génnee sama kurus boobu maa ngi nekk benn barab. dégg nga temps boobu nag mbir yi demee wut ñu baree bari. dégg nga nit ñi ak yooyu. ma daal dugg si may ga fekk maa ngi doon commandé loolu may jënd leen daal di toog ci may ga bi liggéeyal ko li ma koy liggéey. yéene ci aajo ji dóor mu tàkk. est-ce que day dem. ndax man ba ma paree ci ñaan bi rek ba ma ne yàlla na nangam sotti rek dafa am ku tisooli. aajo ji macha allah waaw yu sama wér naay ba pare rek kurus ga dagg ma ne man de naa jóg. wàcc te dama ne woon damay sama pare laaj. macha allah. daa am yoo xam ne boo ko defee. am yu si tombé du coïncidence. waaw dafa doon loo xam ne dafa aajo ju faju. waaw di ñaanal nit ma sama dal may ñaanal kenn koo xam ne doom ji affaire am dafa dëgër ci tukki. ma ñaan ba def kii rek ni may kiiwee rek. parce que ñaanee soxla si rek dégg ñu noonu du ma ne jaratul ma sëlmal gaaw doon àggal. aajo ju faju dégg nga daa am ñoo xam seen mbir noonu lay mel. dëgg la bésu àjjuma. wut ci sungufu ni naan sangoo ko ci bésu àjjuma gi. semaine boobu di nga doyal de xaalis moom danañ la ko jox ba nga ne alhamdulilah. sa wéef dana fees dell ak xaalis. wala am na solo waaw dégg loolu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax. dégg boo fexee nga bind wa azin finance bi hajjiyaatoo ko rijaal nga bind ko 134. loolu day ku koy faral di def. mbaa nga koy faral di sangoo. da nga foog ni xaalis yi nekk si àdduna bi yow yaa ko taxoon jug de. am na solo nit ñi moom dañ lay ñëwal te ba noppi kuy ñëw di indaale xaalis. est-ce que dégg nga ne ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax. waxuma 133 kooku beneen yoon la waaye 134 nga koy. 134 nga koy sanga lu am solo la ci may xaalis. dëgg dégg nga bu fekkee la yastaalifannahum mën na koo bind. mu bind ko 111. 111 fay ci 11 xalu safara loolu sangu léegi jot xaalis léegi. macha allah amul demal ma ñëw la yastaalifannahum bind ko 111 def ci 11 xalu safara. sangu léegi ñu jox la xaalis léegi waaw dafa gàtt. dëgg la baat bi rek ngay bind boole ko xalu safara 11 rek. alhamdulilah doy na. moom it mu doon baat bu bëri njëriñ. dëgg la boo bindee juina 99 juina bu nekk nga toftala ko benn la yastaalifannahum boole ko timin di ko sangoo. xaalis dana la soof de. est-ce que waaw da nga bëri la xaalis te da nga sant bu baax. macha allah waaw te somme yu am njëriñ lañ lay jox. bu tëju duggee rek xam nga tëju ni nga koy xamee tey bu fekkee da nga doon jëflanteeg ñu mag ñu am njëriñ. dëgg la léegi ngay jëflanteeg ñoo xam ne daanaka ay avance sañ lay jox ak. naan la lii wak koo xam ne daanaka ab 200 000 la waroon fay. naan la suñ bi 150 wala rek cata yi lay sonal dëgg la. dégg nga wala nga naan nit ki jox nga nit ki sa garab mu war laa fay. gis na résultat ba noppi naan lay non damaa dugal fii xaalis bi rek cataŋ lay commencé sonal dëgg la. waaw cataŋ lay commencé so boobaa rek jugal sa bopp. te cat moo gën a mën a tëj. nit te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. dëgg la duñ ci bàyyi xel. waaw kii bi ma jàngale woon Faatiha bi. Faatiha beeg bu njëkkaadu bi. laa ilaha illallah kooku laal léegi gis léegi la. est-ce que boo ko mënee sa xola boo ko bindee ba pare. da ngay teg si suuf benn xaatimu Suleymaan. da ngay xool bés bi mu tombé tey bu fekkoon samedi la nga ko bind. da ngay bind xaatimu Suleymaan bu dimanche. macha allah nga sangoo ko ci guddi gi xam nga buñ duggee si guddi gi rek dugg nañ ci guddi dimanche. nga sangoo ko ci. est-ce que boo ko defee ñaan ñett léegi poos bi commencé waat
tilim lool am poos na bi fees solo dell moom waaw loolu dégg am nga na solo kon loolu ni ci nit ñi di góorgóorlu bu baax incha allah di sangu di defaru dégg nga suñ koy def rek incha allahu taala ubbeeku day yomb day yomb loora noonu la baaxee ci ubbeeku te nit ñi dafa mel dañ ko bàyyi waxtaan duñ ko dul bàyyi xel waaw loora la illaa yàlla boo ko am nag nga ñëw fekk neefere fas bu dem ba wow fa mu wow noonu nga si tali nag si yoon nga fekk wax ma la tali goudron de tali suuf yi nga fekk fa neefere fas bu dem ba wow nga yëg puus neefere bi tibb fi neefere bi tëddoon noonu boolee ko loora gi nga sangoo ko nga xool xaw ma lan de waaye xaalis moom danga ci jot macha allah wow te lu farax toll nga ci jot kay am na solo ci jot sa boo xam ne moom danga ne lii moom lu am na solo bu baax yooyu na ko nit ñi di bàyyi xel dégg boo demee fas bu lekkee ba mu des fas xam nga dañ koy takkal kii saag yooyu muy lekkee noonu wala fi muy lekkee noonu fi ñu koy kiiwee na doon nag sa fas wala sa fasum mbokk ndax soo ko defee si fas ba jàmm bu ñu fekk la xam bu fas ba dee fan yooyu yow lañ fii dégg nga tibb loolu ñëwal sa kër yàlla bu suñu borom dogal nga mën ñetti yére def ko ci ba dooxu nga bind ko 20 wa duudu 20 haadi 20 seetal boo ko sagoo di nga sant de waaw danga am xabool ba nit ñi dañ liy bëgg ba noppi dañ lay jox macha allah waaw loolu kese rek boo koy sangoo rek dangay am xaalis saa nga bind dara dégg nga dangay am xaalis waaw mbaam boo ñëwee gémmiñ gi nii nga raxas ko sangoo ndox moom doo banque waaw at moom xaw ma kan waaye yow moom doo banque am na solo waaw kàdd nga bàyyi ba noor nga wuut xas ni mbaa xob ya mboola reen ba jëlal lu bokk ca garab ga nga boole ko patt dàll càmmoñ boo xam ne xamoo borom nga xooj ko 3 fan sangoo ko 4 fan loolu si càngatu noor macha allah yàlla barke amin amin yow du buntu wërsëg yi amin jërëjëf def lépp doon taw feex xéewal amin amin nangu ñaan amin ci barke salaatu faatiha amin yàlla ibbi ñëpp amin amin jërëjëf muccal waaw jërëjëf sëñ bi kon ñoo ko déggandoo bokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllu loo xam ne day maye xaalis ci lu gaaw a gaaw di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ne di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon